bismillah. a'uuzu bi kalimaatillaahi tammati min sharri maa xalaq. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi allazii ja'alanaa xayra ummatin uxrijat linnaas. wassalaatu wassalaamu alaa nabiyyil hudaa wa rahma. sayyidinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahu bi ihsaanin ilaa yawmi diin. bismillaahi rahmaani rahiim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki yu nu bokkal dëkk Sénégal yépp noo ngi leen di nuyu bàyyiwunu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. dellu si di am jataay bu gàtt bu nu war a yëkkati kàddu fii ci Touba Mbacké al Mahrousa di ko defe ci Saxum Touba seetu murit yi waaye njariñu jullit yépp ci koo ci yittewoo. kàddu gi nag bala nu ko yëkkati li nu baaxoo te ñépp xam ko ci noonu mooy lu jiitu wax ji noo ngi baalu ak ñépp ngir jëmm yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa noo ngi baalu ak ñépp. wëlbatiku nag di ñaan yàlla sunu borom ci sama làmmiñ di ko yéene ci sama xol. kenn ku ne am nga loo séq ak sa borom kenn ku ne noo ngi ñaan yàlla kenn ku ne jéggalu say rëcc rëcc yi nga séq ak sa borom. waaye li nga séq nit ak nit moom yàlla daa maandu ba da ciy maandu rek ki nga ko séq rek la ko mën a jéggal. kon nag ginnaaw bu nu waxee noo ngi baal wax ñëpp ba noppi liñ ci war a teg mooy sant yàlla ci xéwalum yu bari yi mu nu defal yépp te duñ ko tàyyi mukk de di ko wax ndax ab fàttali la. nañ ci xoolaat ku ci nekk wéetal sa bopp nga xoolaat xéwal yooyu nattale ko ak li nga xam ne moom la la yàlla teg ci jafe-jafe. li wérti wóor mooy xéwal yi moom kenn du ko nattale ak jafe-jafe yi ndax dafa bari te bari njariñ ba mënoo koo nattale. kon nag doo ko ci sant waaye li muy bari bari njariñ it dafa am bu ci gën ëpp ci njariñ nga xam ne bu amul woon moom suñ toogaay bii du am ak yéen bu amul woon suñ toogaay bi ñu toog du am. mooy lan boole gi nu yàlla booleeg Serigne Touba kon yàlla noo ngi sant bu wér ci boole gi nu boole ak Serigne Touba ci yàlla nte woon ñëpp xam ko li ci nekk. di ñaan yàlla nag ba tey ci ndigalam ak ci sunu bëgg-bëgg bopp noonu di ko ñaan bu ma nee man nag ñëpp laa ci boole. yàlla lu ko neex rek lay def yàlla na fi yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha taw féexal ko yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Serigne Mountakha. sàmm ko aar ko taw féexal ko ba li mu yéenee liggéey ci toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba mu liggéey ko te ànd ko ñun ñépp te daje ngir ngërëmu Serigne bi. kon tey jataay bi li ko waral day dugg ci citoyenneté muy jataay bu jàmp sëñ Alsaan dina ko def ci kaw urgent. jataay bu jàmp mooy xubbul watan minal iman bëgg sa réew bokk na ci gëm yàlla. waaw ndax yàlla mi la tànn wut Rwanda teg ko fee mu dim réew Rwanda mu jël Amérique teg ko fee jël Indonésie teg ko fële jël Alabama teg ko fële jël Sénégal teg ko fii boole fi ay nit mu wér la ni dante bi nga yor Sénégalais moo teg passeport bi moo ci nekk suuf si Sénégal la doon. booy génn rek foo taxaw li ñu mën a wax ab Sénégal lañ duñ ñëpp malien duñ ñëpp ivoirien loolu nag bëgguma cee sori ndax samay waxtaan day xaw a xóot bu ma nee loolu ku dib africain rek yaa ngi ci biir xol bi waaye ginnaaw nii la jamono tëddee nag boo génnee daal li ñuy wax ab Sénégal lañ. Sénégal bi nag moo waral lu ñuy wax citoyenneté ak bëgg sa réew al muwatin le citoyen dafa bokk ci gëm yàlla benn. li tax may wax ji moo tax bi ci topp mooy
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji mbindéef mooy suñu xoolukaay mooy suñu royukaay ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko bu leer nañ alxuraan indi ko histoire indi ko gëmuñu lu dul moom bëgg a jaar ci tànkam di ko yéene bu bindee bàyyi fi jëf dem bind bàyyi fi wax ni man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi képp ku ci gis ci yéen lu teguwul ci yoon lu jaaduwul lu dul dëgg na jóg yat ak jaasi faj ko yat ak jaasi ak fital sax faj ko waaw noonu bi lu ñuy soppi ci loxo moom doole rek a koy soppi waaye mun na nag bu fekkee ne amoo loolu nag matériel boobu amoo ko amoo doole ji amoo ngànnaay li amoo loolu pour soppi ko kon na nga ko soppi nag jóg taxaw faj ko loxo faj ko ci sa làmmiñ maanaam wax ci ñi am volonté ñépp dégg wax ja ànd ca daal di doon mbooloo daal di koy faj loolu la wax gi jariñ wax ji mbooloo dégg ko juboo ca xam ne lii dégg la ñuy jóg ànd doo faj ko ndax lu kenn mën ñaar ko dàq mun la ñaar yi nag boo ko mënul mënoo ko ci loxo mënoo ko ci làmmiñ naqarlu ko ci sa xol naqarlu jëf ji muy jëf ji mu teg te du yoon te du dëgg naqarlu ko mu mel ni kon bi gën a yemb arme bi gën a baax matériel bi gën a baax fi ñu toll wala bi ñenn ñi yor ñenn ñi mooy taxaw wax ko weddi ko naqarlu ko xam ni jaaduwul ngir ñépp xamandoo ko jóg taxaw faj ko mu jeex loolu yonent bi ko wax lu nu yonent bi jàngal nag keneen du nu jàngal leen lu tax duñu wax li nu yonent bi jàngal keneen mënu ko ci àdduna man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi su mënul bi lisaanihi ci làmmiñam bu mënul bi qalbihi ci xolam na ko naqarlu kon loolu moo waral jotaay bii beneen bi topp mooy ittaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa loolu moom alquran la ko yàlla moo ne ittaqu néew lu moytu leen de waxul moytu leen ragal leen la wax xam nga moytu leen bokkul ak ragal leen ittaqu mooy ragal leen ittaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa ragal leen fitna joo xam ne bu juddoo ba taxaw du yem ci kenn ci ñépp lay jàll ñépp lay laalaale néeg bu lakk ci kër gi mu ne la léegi néeg yépp lay lakkaale mu ne na ngeen ko rey ragal ko la wax boobu moytu leen ko waaye teg na ci bu gën a garaaw boobu wala bu gën a doy waar boobu moom yàlla al fitnatu ashaddu min al qatli xam nga rey garaaw na trop rey dafa garaaw de waaye yàlla nee na fitna moo gën a garaaw rey nee na fitna yee ko moo gën a garaaw rey fopp jàngat leen wax jooju nee na fitna moo gën a xam nga rey dafa nañ ni fa la yem de nee na fitnaa ko gën a garaaw yee ko moo ko gën a garaaw ndax du yem ci rey rek fitna moom lépp lay ravagé boutique yaag kër yaag institution yaag lépp la fitna di ravagé rey nag mën ngaa rey benn rey ñett fukk mën a ñett waaye fitna bu xasee jóg du bàyyi dara moo tax mun leen nag ashaddu moo gën a tar nee na fitna moo gën a tar rey kon ñaar yi lii war naa tax nu wax bi mujj nag te tax nu wax mooy juddoo ci kërug diine bu ma nee nitu diine ku ne nitu diine nga waaye di yëngu ci diine donn diine am ñu lay bàyyi xel nga di see yëngu guddeeg bëccëg ci fin ci war a yem noonu ak fin ci tollool mun noo bañ a yëkkati suñu kàddu ci ku dégg fi may waxe muy yi ma leen jox yépp mënoon naa indi benn rek mu doy ngir ma def jataay bii waaye yépp indi naa ko leer na waaye kon li tax ma toog fii ci Tuubaa Mbàkkeel Mahruusa di bëgg a wax ak àdduna bépp di taalibu Sëriñ Tuubaa
yaakaar Serigne Touba àdduna ak àllaxira di liggéeyal Serigne Touba di ñaan mu nangul na ko te nu ànd ko ñépp bokk yi réew mi toll na foo xam ni dégg ngeen ñu ni suba ci àllarba ji rek am na ñu bëgg a génn du ma ni am na opposition bi laay wax moo arada bi ñu bëgg a génn jàkkaarloo ak adduna ak ñi yor régime bi ñu yor nguur gi ñu yor état bi nguur sax man du ma ko wax état bi laay wax république bi baatum nguur jeex na ca Lat Joor ak Alburi ak ñoom sàmbalaw beeg yooyu bu fekkee ne dañoo bëgg a tekki baat bi rek waaw am réew mu ñu yor dénkaane ko yorinu réew wala boog ñi yor réew mi ñi jiite yorinu réew mi noonu lañ koy waxee régime bi itam léegi nag loolu gis nañ ni ñii fi nekk tey falu toog ci Sénégal bañ daataan toog ci Sénégal am na lu leen naqari woon am na lu ñu bëggul woon am na lu ñu doon naqarlu ne du fi amati mukk Sénégalais yépp toog di déglu ni Macky Sall de lii mu nekk dëgg la yi muy naqarlu yépp dëgg la ci démocratie bi ci doxalin wi ci lépp bàyyiwul dara bàyyiwul takk der yi bàyyiwul juge yi bàyyiwul woon kenn ñépp la ñu woon li ngeen nekk du dëgg loolu nag bu ma ko waxee xam ngeen ni man bu may wax am na fu ma koy teg mooy sëñ Alassane bu ma daaneelee sama kàddu dinañu indi li ñuy wax li mu waxoon démb 2012 li Macky Sall waxoon lépp man yoruma woon caméra fekk wu ma yëguma waaye tey àdduna bépp am nañ ko loolu yëg nañ ko kon boo ma indilaatee loolu ba noppi nit ñi xam ne lii Macky Sall ma ko waxoon foofu nag du ma fi jugé du ma fi sori ci jugement damay dellu ci sunu yaakaar ji rek ubaydu rabbihi wa ibnu shaykhihi njaamus boroomam di doomi sëriñam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ni nit waxi démbam ak jëfi teyam soo ko xoolee mu nuroo doon benn conforme booy seet nit a ngooga nee na nit la wax de waxi démbam ak jëfi teyam soo ko xoolee mu doon benn la mu waxoon démb jëf ko tey nee na booy seet nit booy nit nag la ni boo koy seet booy seet nit kon sëñ bi la kuy seet nit la wax booy seet nit a ngooga loolu kon moo tax ñu indiwaat waxi Macky Sall ji mu waxoon lii lépp nag liñ ci jublu naa la maslaha amma loolu ci arab mooy intérêt général parce que réew mi dañ cee bokk bëgg a bokk ci ñi koy defar bëgg a bokk tey jii man suñu borom lu nit ñàkk-ñàkk xel xam na ne suñu borom suturaal nañu bu ñu xëyee dinañ añ dañ reer lu mbon mbon bokk kon dang-dang ji ak tes-tes ji ak lii lépp sénégalais yi ñuy romb ci mbedd mi di leen romb ci tool yi di leen romb ci marché yi nekk ci oto di gis situation bi li muy xew lépp nga am yéene ci man de lu mu bon bon ñii bëggoon naa ñu lu mu bon bon situation bi ñu nekk mu changé en tant que ay doomu adama ngay romb jigéen ci mbedd mi suba teel booy doxantu mu yenu fajar bu ñu jullee ba noppi jigéen yaakaar naa ñi jëkk yeewu ñoo ci bokk jigéen ñi jëkk yeewu ndax bu dul ñiy jaay sax ñii defar ndékki ci kër gi ñoom lay doon ak gone yi ñëpp situation boobu boo ko xoolee ba ci yàgg sa yaram day daw sa xol jeex ak yeneen yu nu mënta wax léegi nag li tax ma indi waxtaan wi mooy ma dellu ci sunu jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad noonu na réew mii di Sénégal képp ku fi bëgg a indi fitna wala ku fi bëgg a indi aw ay wa du la weesu dina dal ci sa kaw te it da caa teg ni dama cee am lu ma leer nee na képp ku bëgg indi fii aw ay ci Sénégal musiba ay wa du la weesu dina dal ci sa kaw te dama cee am lu ma leer loolu mooy lan booba jamono yi Abdoulaye moo fi nekk wala Abdou Diouf boobaa bu waxee loolu ku ko dégg rek da nga naan dégg ngeen ko yéen waa opposition bi de bu ngeen fi bëggee indi fitna da ngeen li Sëñ Abdoulaye wax déedéet Sëñ Abdoulaye waxul woon ak opposition waxul woon ak pouvoir ñépp la doon waxal
daa bëgg a wax ni ñu koy tekkee mooy opposition booba su fekkee ne jamono yooyu dañoo laloon ay plan yoo xam dañoo bëgg a indi fitna ci réew mi indi fi njaaxum tas réew mi lakk ko bu boobaa opposant yooyu loolu aywa ci ñoom lay dellu dee wala ñu tëj leen wala ñu fat wala leen waaye bu fekkee ni pouvoir ba maanaam ñi yor régime bi ñi yor état bi di ko doxal itam ñoom ñooy créer lu tax ay wi am lu tax fitna ci am ci ñoom lay dellu dañuy ñàkk seen régime maanaam mbir mi si yëpp laa jagleelu ko kenn dane képp ku ko fi bëgg a indi léegi nag bu mën ngaa laaj ni waaw régime nu mu fiy indeewu ay su fekkee ni tey lii ñu def barki démb ñu ne ci mbiri parrainage yi nga xam ne indi na fi coow loo xam ne jël fi temps nit ñi yàq fi crédit def fi lu ne nga xam ne lu mën na ñàkk la ñu indi ko muy parrainage bii ñuy dox jëm ci wote yii indi ko fi mu indi ay lëj-lëj bari ci am ci ba ñu ne atte nañ atte boo xam ni xaw ma fële mu jëm déet waaye conseil constitutionnel atte na nee na Benno Bokk Yaakaar seen liste suppléant mooy ñi topp ca ñi jiital duñ dem Benno Bokk Yaakaar ñi jiitu dinañ dem waaye ñi topp ci ñoom nga xam ne ku demoon kenn wut la ñi leen war a wutu kenn du ci dem ñëw ci Yewwi Askan Wi ñi nga xam ne ñoo jiitu kenn du ci dem waaye ñi topp ci ñoom nag nga xam ne bu kenn ñëwul woon yaa koy remplacer ñooñu ay dem loolu mooy suppléant ak titulaire maanaam titulaire yi Yewwi mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jiital ñoom lañ mooy kàngam yi ñooñu lañ ne du ñu dem ca bennoon ni leen mbuucaa mbuuj maanaam ña topp ca ginnaaw ñi jiitu dañuy dem waaye ñi nga xam ni bu fi kenn ñëwul woon ñoom mën nañ leen a wuutu ñooñu du ñu dem du ma fi nekk di indi yooyu leer na muy loo xam ni kon kenn xamul lu muy niru du man rek de àdduna bépp wax ci analyste yi politique ñi jàng wàllu politique journaliste yi ñëpp képp ko honnête te bëgg sam réew nga wax ci xam ni lii nag jaaduwul ñu ne fu mu xewe ñu ne intérieur la jóge conseil constitutionnel daganal ko les 7 sages ñi jàngul tubaab 7 sages yi mooy juróom-ñaari attekat yi nga xam ni ñoo nekk ci kaw lu ñu xas dogal loola jeex na amatul lu ñu cay wax moom la ñuy tuddee ay sage baat bi nag yaakaar naa ne li mu war a indi mooy sagesse la war a indi mooy décision bi li tax ñu tuddee leen ay sage mooy lépp lu ñu dem ba càmmar ko ñépp dañ leen ça c'est la sagesse moo tax sage topp leen kon cër bi lii tax mu mën a sage lii tax cër bi mën a sage mooy ñu teg lu sage kon sage gi day foofu lay amee sens mais bu fekkee ni teg na loo xam ne amul sens kenn du ndax sage lu ñu fal rek la juróom-ñaari nit ay attekat rek lañ yore nopp yore gémmiñ yore lépp di nit ñu fal leen rek ñu leen yéree 7 sages yi mais am na 100 sages wala 200 juróom-ñaari sages yoo xam ne dañ leen a falul waaye ay sages lañ mën naa am sax ñoo dàq jàng xëy na ñañ fal jàng yoon jàng xam-xam ñi ngi ci biti am na ñoo xam ne ñu ngi tribunal yi bokkuñu conseil constitutionnel ay magistrat lañ am na ñoo xam ne retraité nañ am na ñu fi nekkoon ay sages ñu ngi dund nekkatuñ ko xam nga ñooñu ay sages lañ maanaam ay anciens sages yoo xam ne ñu ngi fi expérimenté kon bu ñu nee sage lii tax sage boobu am sens mooy ñuy teg lépp ci lu sage waaye nit ñi nag bu ñu nee 7 sages rek ñi nga xam ne seen xalaat dafa xaw a gàtt wala kii dañ ni les 7 sages ñoo nekk ci kaw kenn mënul leen a tiim déedéet ab xam-xam la rek jàng la maanaam jàng wàllu atte ak yoon ñu jël ñenn ca ñoom nag teg leen fa waaye am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ni mën naa am sax ñoo leen ko dàq ndax xëy na ñoo leen ko jëkk a doon ëpp leen expérience teewul nag ñoom jàng nañ ko léegi nag ñoom bu ñu dogalee ni nii lañ dogal atte bii ba opposition bi nar cee indi coow wala ñu bu indi coow naqar loolu daa mën a jur fitna jooju nag bu juddoo il faut ñu situer responsabilité kon boo déggee tey jii ñu naan la cour de La Haye Hissène Habré fii lañ ko doon atte ñu naan le crime de l'humanité mooy réew moo xam ne dafa dem ba egg ci dugg ci guddi goo xam ni lu bari yàqu na fa lu bari faatu na ñu dem ba loola sedd nag beneen président ñëw ñu ne nan dellu démb moo tax képp ku ci juum ci mbir yii ba réew mi di yëngu histoire da lay attrapé day daw ba jàpp la boo doon daw day daw ba foo nekk ba loqar ci la ñu ne lan ñu ne
wala 2024 juge sàngam wala juróom-ñaari saa sàngam ñoo waroon loolu la xewoon ca dëkk sàngam du ma tudd Sénégal ñu ne lan ñu ne takk der yaa am nañ ci responsabilité ndax ba nangam xewee bu mbir ma ba nit ñëpp fippu ñoom ñoo ca faagaagaloon nangam histoire daal lay attrapé jàpp téye ni la kaay moo tax ñuy dellu di atte ancien président ak i ñoo xam ne dañoo nekk ci pouvoir loolu moo koy waral réew yi gis ngeen ko ba tey ancien président bu ñu jàpp di ko atte boole ci ay ministre am wala ay directeur am ba ci armée da nga ci gis ñoo xam ne waaye Sénégal nag mooy réew moo xam ne li ma gëm yaakaar ko mooy wërte egg foofu ndax ci attekat yu atte yépp laa wax du ma ne kenn waaye bu ñu doon xalaat ni di ñaaw njortu ci attekat yépp bu ñu dee téeméer ñuy ñaaw njortu ci ñoom gëm naa ni am na ci juróom-ñaar fukki ñoo xam ne Sénégal yi leen gënal seen bakkan 70 bu dee ci armée ba bu dee ci police ba bu dee gendarmerie bi gëm naa ni bu ñu doon téeméer armée Sénégal yépp bu ñu doon téeméer rek gëm naa ni 70 yépp Sénégal yi leen gënal seen bakkan te duñ jël bal di ko tiiri ci Sénégalais wala ñuy faagaagal Sénégalais yi loolu laa gëm kon situer responsabilité après les événements lay doon histoire nag day répété wu kon réew mi nañ àtte li nga xam ne mooy yoon élection yi nu jëm bu ci benn rëq-rëq am bu ci benn rëq-rëq amul opposition du am yi pexe du mën a wax du bari analyse ba mën a xamal nit ñi leen déedéet waaye rëq-rëq fu mu amee jarul sax opposition sénégalais lambda bi gën a tuuti dina xam ni léegi def ci bureau de vote ba autorité territoriale yi muy préfet gouverneur yeeg ñi des ñëpp kenn ku ne histoire dafa taxaw di la xaar fi mu toll histoire moom bind ubbi na livre am mi ngi xaar nii histoire bu noppee nag mu daw ba jàppale ne la diw nangam sàngam dañ ciy siti kii kon léegi ginnaaw ñun ñëpp réew mi leen bokk bëgg ko doyloo bëgg mu jëm kanam rikk waay li fi daan am gis nañ fi lu ne dafa war a dakk jeex tàkk muy ñu teg ko ci yoon démocratie atte dëgg ba fitna bañ a jóg ndax buñ ko deful man jeunesse bii ma gis ba ma dëkkee Sénégal ba léegi ak détermination bii ma gis ci jeunesse ba ci mag ñi néew na ma gis ko man ba daan ko constaté seen détermination ak ni ñuy waxtaane ak li ñuy xalaat ak li ñu bëgg lépp ci réew mi néew na ma gis ko man mosuma ko gis ci jamono fi Sénégal toll nii nit ñi ni ñu yeewoo léegi ak seen conscience ni mu éveillé woo néew na te it région yëpp benn bu ne laay dem benn bu ne département par fu ci nekk damay toog ak nit di dégg ñu wax wallahi lazim kon atte dëgg rek moo am solo atte dëgg nag dinaa ci dikk yàlla wax na ko ñetti yoon ci benn xisib bu ñu wax xaala rajulaani boo demee ci suratul maida boo ca demee ca xisib bi xaala rajulaani ñetti aaya ngi ci yoo xam ne benn bu ci nekk yàlla dafa am nu mu ci wax wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kaafiruuna moom nee na ku attewul ci li yàlla wàcce yow yéefar nga mécréant nga loolu de xëy na mënoon nañ faa yem ñu ne nun jullit ñi boolewuñ ci ndax yéefar la wax nun ay jullit lañ wala ñu ne croyant ni ñun boolewuñ ci ay croyant lañ yàlla ni leen déedéet demaat ba ci yàgg mu indiwaat beneen aaya ci suratul maida ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimuuna boobu jullit ñi dugg nañ waxul yéefar dani képp ku attewul ci li yàlla indi li mu wàcce ñooñu ñooy ñi nga xam ñooy tooñkat yi yàlla wax de waxuma muy ñaari aaya benn bi nee na ñooy yéefar yi ñi attewul ci li yàlla wàcce benn bi mu ni ñi attewul ci li yàlla wàcce ñooy tooñkat yi boobu ñëpp dugg nañ ndax jullit dina tooñ mécréant dina tooñ waaye yàlla yemu ci mu ni waman lam yaxkum ñetteelu aaya ba ci suratul maida waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul fasiquuna nee na ku attewul ci yàlla moom li mu wàcce moom yàlla yaay kàccor bi yaay yàqkat bi foofu moom Sénégal day dugg bu baax wala lan la yàlla wàcce
xam naa nit dana ma waaye mais sëñ bi yëtu xam ni république la nekk nan la ñuy attewoo ci li yàlla nekk te république lañ nekk loolu mooy ñi nga xam ne seen xalaat dafa suufe daal yàlla li mu wàcce du dara xam nga lan la dëgg dëgg rek la yàlla wàcce yàlla li mu bëgg nga atte ci dëgg ma leeral la ko xam nga mun nga naan nekkuñu Arabie Saoudite wala nekkuñu feneen bay attewoo ci charia kii li mu wax yàlla de affaire république la déedéet mën na noo attewu ci li nga xam day dëppoo ak charia daanaka charia lay doon bu ko yemale foofu boo fekkoon ñaari nit tey ab grand place ñuy wax ba ci yàgg am ko saaga kenn ki jóg xëpp ko suuf dóor ko nit ñëpp a ngi toog dinaan ataaya waaj jëg song ko ñu joppa ñu boole leen yóbbu ci chef de quartier ba wala police ñu ne yéen ñi ko fekke woon vous les témoins yi yëpp kenn varié wu ci ñoom ñëpp ni waa ji moo tooñ moo ko saaga moo ko dóor moo ko tooñ nangam loolu lan la est-ce que da ngaa indi charia foofu dëgg nga indi rek atte nga dëgg ndax bi ñu la waxee loolu yow te mu wér leen lii ñi ko wax ñëpp ñoo ko fekkee kenn amu ci ku dingat même waa ji dem na ba egg sax maanaam ku ne xam na ni moo tooñ yow attekat bi nag boo bëggee wultu nag ni noonu dem leen yéen ñaar il faut ngeen kii dem dellu si wala naa nga ma xet déedéet loolu mooy naafiq oxkum bil xaq atteel ci dëgg mooy leen yow mi yaa tooñ ñëpp wax nañ ko lii lañ lay teg dañ la téye nangami fan da nga ko jox alamaan nangam jeex na mu jeex kon dëgg bu ñu la nee ku attewul ci li yàlla lii am conseil constitutionnel même boo attewul ci sharia atteel ci dëgg boo attee ci sharia atte nga ci li yàlla wàcce mooy xam nañ ni niñ ko attee ni ko nit ñi waxee analyse yeeg ñi jàng xam-xam ñëpp jàng droit nee nañ lii du yoon kon atte ci dëgg juge bi mën naa bañ a xóotal mbiram ci fiq dëgg-dëgg sax ci islam wala ci sharia waaye dëgg ku ne xam na ko ku atte dëgg ñu xam ne dëgg nga atte ko attewul lu dëgg ñu xam ne attewul lu dëgg kon yàlla foofu lay waxe te am na ci misaal yu bari yu ñu ci mën a indi ba keroog nag muy mën a egg ci indi texte yi nga xam ni texte islam la moom bis bu ci jamono eggee ba nga xam ne xëy na egg nañ ci waroon ñu ne waaw waaye duñu état islamique rek mënuloo attewu ci sharia rek loolu non mën na ñuy attewu ci dëgg goo xam daanaka loolu kenn du ci wax dara bu leer a leer la ndax fi mu toll lu ñu fi atte ci dëgg rek ci réew mi te ñëpp jubóo ci rek jàppale ni boo gëstoo sharia fekk ko ci noonu la koy bëggee booy gëstu sharia rek fekk ko ci noonu la koy bëggee juge bi avec son ultime conviction diggam ak yàlla ak bàmmeelam bu ñu ko suulee ba tàggoo ba dem wacco fa ginnaaw te Serigne Touba nee na képp kuñ sang ba suul la ñépp nag laa wax bàyyiwuma kenn ba ñu suulee ba noppi ba ñu wan ginnaaw bala ñoo génn armeel yi nee na yow mi ñu suul ba noppi li nga doon bëgg mooy ay yàlla ndax doo ma dimbali delloo ma àdduna rek ndax ma def fa tuuti lu baax def lu baax ki nag mënees na koo def fii bala ngaa egg foofa am nañ temps mort kon li jàll am nañ temps mort mooy li ci suñu kanam fi ñu toll li ñu dese lépp temps mort la temps officiel bi jeex na temps mort doo nga fi des fi ñu toll li ñuy dund lépp temps mort la temps mort nag dafa am fu mu yem moom bu fa arbitre bi eggee rek soufflé te bëriwul itam mën naa doon axiru zaman mën ngaa jàppee temps mort axiru zaman waaw mooy bi ñuy temps normal bi muy dem taxaw gi ñu ci taxaw ak liñ ci jël loolu nag du bari axiru zaman la kon bokk yi li ñuy wax jëmmi yàlla tax nu ko yonent bi Sëriñ Tuubaa c'est thème personnel nañ xool li ñuy def balaa suba ak gannaaw suba ak beneen yoon ak liñ jëm mbirum candidature mi ñuy wax moo tax léeg-léeg ma gis benn débat ci télévision dana ma jaaxal lool day am journaliste yoo xam dama ne est-ce que duñ complice dama ne est-ce que laa def ndax débat boo xam ni nee nañ Macky Sall di ngeen ko dégg léegi fii di ngeen ko dégg ñu teg ko moom moo taxaw waxal boppam ni kenn mënu koo tax a def ñetti mandat ñaari mandat fi la war a yem sëñ Alassane dajale naa yépp dañ ko teg léegi ngeen seetaan ko waaye loolu nag kon bu fekkee ne am na ku koy suscité toujours bëgg na koo dugal ci xel mii di ko dundaale ba far ko miin ba màggale ko maanaam mandat egguñu ci problème mandat question bi question de candidature la waxaguñu waxi mandat candidature la amul sañ-sañu def ko maanaam nii damay nekk candidat comme ñi bëgg nekk président ku nekk jóg ni man bëgg na maa nekk candidat moom daa sañul ne sañ na maa nekk candidat ci bii nu jëm élection yi nu jëm da ciy amul sañ-sañ candidat laa wax kon eggaguñ ci troisième mandat mooy loo gagné ba noppi
ñu ne mandat bi nga def prêter serment mais jëmmi damay bokk rek daa amul sañ-sañu bokk. loolu nag mënoon naa ko wax sans vidéo bi mais damay indi vidéo bi mu ko waxalee boppam te Cheikh Abdoul Ahad noonu na nit ki waxi démbam ak jëfi tayam boo ko seetee mu dëppoo booy seet nit ndira ko lii nag dañ ko def maa uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah duma guddal maa ngi yem fii balaa yàgg dinañ dellu siwaat ci jataayu murid saarix ngir waxtaane ci dëkk bu tedd bii yu baree bari yu ñu fi war a waxtaane junjoon naa ko ci bee weesu danaa ko waxaat noo ngi koy waajal bu baax topp leen ko ci sàq mi mooy lan mooy dëkk bi ci moom buñ tooñ Serigne Touba nan warmal dëkk bi ci anam yu bari waaye rawatina ci xew yi ni muy xewe léegi amul benn këru diine gooy dem Sénégal fi mu toll nii wala benn tere wala lenn ni ñu koy dundee nii ci Sénégal fi mu toll te ñenn ñi bokk ci yoon wi bokk ci sëriñ bi di ko dundee noonu ci biir Touba amul fenn te loolu nag daa war a arrêté sëñ bi da dul xam lu bari rek wala bu ñu koy wax dañ ko wax dëgg ni ci duut baaraam waaye lii xew ci Touba gii ci ni ñuy dundee ay xew waxuma sax ay màggal ak gàmmo waaye ci xewu àdduna rek tegewul fenn neexul Serigne Touba man maa ko wax neexul Serigne Touba te sëñ Mountakha waxee xamewu ko noonu te loolu nag dana ko xamee noonu te loolu ku ci nekkoon say ba nga génn ci ñii ànd ak góor ñi jigéen ñi jaxasoo ci xew yeeg yëpp bu génnee ñu génne ko ci internet bi fenn fu ne ñu ne fii fan la ñu ne Touba ak ñu ci bokki rek loolu dafa war a dëkk am na ñuy woote ba Dubaï ay gone yu jigéen yoo xam Dakar lañ dëkk di gis ko ci internet bi di woote ni xanaa lii nun ko mën a bàyyi mu jàll loolu nag ñi ci nekk kenn ku nekk kenn par kenn say boo ñu arrêté ko complètement say boo ñu arrêté ko wallahi lazim say boo ñu arrêté ko dara lañ ci bañul waaw dëkkub Sëñ Tuubaa bii kenn du fi nekk di ko continuer ko tooñ noonu li fekk duñ ciy mën dara danañ ciy mën dara insha allah rabbi kenn amul loo ci teg lii ma wax kenn amul loo ci teg mënuñoo jël ngénte wala céet wala takk ñu wël di ko soppi ko muy gën a garaaw Ndakaaru na mu fay xew muy xew fii ñii jël di senat ñii di wax fu ne tegewul fan noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dinañ ci dikk nag balaa yàgg léegi bu ngeen toppee rek waxtaan yi di ngeen ko gis duñ ci dikk nag yem ci waaye dinañ wax nii lay demee waaw sëñ Mountakha mu dugg ci noppam ak kilifa gu mu war a dugg ne ak it jóg taxaw jëf ci ñëpp déglu rek nanu ñëpp dégg waaw ndax tooñ sëñ Touba mënut a weesu loolu dem ba bëgg a dénaturer Touba ak dëkkinu Touba ak li fi xew loolu moo tegewul fenn demal ba feneen bu la neexee nga def ko fa waaye Touba moo jaarul moo rafetul noo ngi baalax ñëpp di ba wax ñëpp jërëjëf Serigne Touba aski Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moo remotul sëñ Alassane mën nga noo tegal kon li ma la waxoon lépp ñeent la fi Macky Sall la doon wax yi mu doon wax yëpp bu ko nit ñi gisee dañ xam ne ko yaakaar naa ni am réew ku ko bëgg ku ne am nga loo xam ni doo ko xalaat doo ko def ku ko bëgg laa wax te bëgg ngay dëgg wasalaamu ala man ittaba al huda jërë ngeen jëf. nee nañu ma léegi suñu benn fi Koungheul dañ ko arrêté muy Ahmed Suzanne Camara suñu yeboon ak ubbi prison yi parce que kon daañu arrêté ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm loolu du tere nit ñi manifester parce que réew mi démocratie moo fi sax réew mi du nangu dictature réew mi du nangu ndono du am ci Sénégal ñun ñu koy fekkee kon li am Ndakaaru am Tivaouane am Kaolack dana am fépp ci Sénégal te moom danañu abal mu dem yoonam. li ñuy bind parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xokkatal ay nit ak di leen tere seen droit loolu kenn du ko nangu. moo tax ba ñu ñëwee alkaati yi taxaw naan du ñu dugg ñaari oto yi topp cortège bi nit ñi dañ leen fël romb leen dem seen yoon te loolu mooy yoon. Il faut que le futur président de la République, quel qu'il soit, se dise qu'il y a une vigie populaire, une vigie citoyenne qui est là, qui va observer les faits et gestes du nouveau pouvoir. C'est ce que j'appelais tout à l'heure, la magie du clic à travers les réseaux sociaux, qui fera face à la toute-puissance du fric et du flic. Donc, quel que soit le président, et nous l'avons intériorisé, il ne peut plus se permettre de faire ce qu'il veut. Les majorités aussi ne peuvent plus se permettre de faire ce qu'elles veulent, que ce soit les parlements, de voter n'importe quelle loi, sans que le citoyen ne réagisse. Et ça, on l'a vu même dans les plus grandes puissances démocratiques. Aux États-Unis, le mouvement de la rue, c'est
c'est transposé jusqu'à Wall Street pour dire ça suffit avec la toute-puissance du capitalisme et de la spéculation boursière. Donc les citoyens ont repris leur souveraineté en main. Par les membres du mouvement, j'ai rencontré une jeunesse très consciente, une jeunesse engagée, patriotique, une jeunesse citoyenne qui m'a réaffirmé les principes pour lesquels le mouvement Y en a marre a été créé ici dans cette maison au mois de janvier 2011. Cet esprit Y en a marre qui peut heurter certains, en réalité est un esprit extrêmement positif pour l'approfondissement de la démocratie et le développement de la citoyenneté dans notre pays. Fadel Barro et ses amis ont montré leur choix irrévocable de poursuivre le combat qui a été entamé depuis plusieurs mois à travers ce second tour de l'élection présidentielle. Ils ont dans ce cadre décidé, à travers l'opération Dogali, de poser le dernier jalon et donc de soutenir ma candidature pour une victoire du camp du peuple. Et moo tax nag ma yaakaar ne peuple Sénégal d'ailleurs depuis barkati démb wane nañ seen bopp te ëllëg mobilisation bi nar a am danañ ko wan ne réew mi moomu ko te dana na dellu ginnaaw mooy li gën ci réew mi gën ci moom su ko defulee évidemment réew mi moom mooy mujj toujours am dëgg si njiit. yaakaar naa histoire Moussa histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum mi. day fekk situation am dara xewul loolu dañuy dem toog place de l'Indépendance nga ne da ngay génne armée bi boo ko génne foo ko jëmale si peuple bi te ku ne xam na ne soldat fédéraire yorul grenade lacrymogène yorul leneen kon dama ne nguur gi nañu yem. renouveler muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale donc loolu la constitution bi wax donc loolu lu leer na man maa ngi sama benn mandat. boo xam ne bu ci yàlla àndee 2019 lay jeex ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sumb ñu ngi koy teg ci yoon am nañu seen kóolute dina renouveler mandat boobu 2019 su boobaa man pare naa ci loolu dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey waaye li ma xaw a jaaxal nag ci réew mi mooy foo nekk ci liggéey rek dinañ la indil wax joo xam ne boo moytuwul boo leen ci toppee dina la tardeel te jaru ko kon fi ma toll li ma bëgg a def daal mooy continuer liggéey bi nga xam ne yéen a ma ko dënk su paree ñu seet boo leen ñu wóoluwaatee am ngeen possibilité renouveler mandat président de la république su boobaa wax ji jeex na xanaa keneen la ñu wax ndax mënoo def lu ëpp ñaari mandat yu tegle waaye nag intellectuels yi dañu bëgg loolu jàpp fii interpréter fële ku nekk wane xam-xam ku nekk wane ne yow yaa mën a indi lii ak laa loolu yëpp lu baax la mais vraiment damay ñaan daal ñu bañ a di engager réew mi ci loo xam ne énergie bu ñuy perte la amul ñu njëriñ en tout cas man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des si mbir moomu la donc loolu dama bëgg ñu wax ko mu leer te mu yem fi donc maa ngi sant ñëpp ginnaaw bu ma sant sama naataango président Kabore